la jamono ji laaj ca diggam ak Serigne Touba xam na lam ca war a def loolu du ci diglu kenn kon loolu na ci ñëpp génn te bàyyi di wax sëriñ bi na digle ñu foofu màggali sëriñ bi loolu bu dee lu mu war a def loolu moo koy xam du man maa koy digal te ku fi nekkal Serigne Touba kat am na kilifa gu mu waxoon gu mag ci njabootu Serigne Touba gu baax ne ma lu mu njëkk a xalaat te kenn wax ko te ci Serigne Touba la jóge kon nag loolu laa amoon ci wet googu lu ma ci wax. sëriñ bi nag la mu war a xam na ko na muy saafara nag nañ toxal màggal yeeg nañ indi leen xew-xew yi loolu du suñu cër man de du ma ko def te ko yaakaar Serigne Touba te muy dëgg ceew itam sëriñ bi bu doxoon ba xam ne lu ñu war a def la du ci diglu kenn ndax xam ngeen ne sëriñ bi amul lu muy ragal amul lu muy xalaat moom bu waree jël responsabilité da koy jël ñëpp dégg ko kon fommuloo sëriñ bi ak màggal sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ bopp moo ñu gën a. moo tax lii xew fan yii nag ci ay bis gii mooy mbirum jàngoro ji danaa ci dellusiwaat sax ci li ma ci wax waaye ñu bari woo nañ ma daa mujj sax ki war sama téléphone bi ma ne ko bu moo ko àggeete ndax sëriñ bi lam ca war a xam na ko ca waaye digal sëriñ bi rek ne ko defal nangam ab taalibe du ko def ndax nit la sëriñ Mbàkke bu sooxoon rek ñoo ko seetoon ba mu doy ñu suñ diggal suñ borom. xaw ci chinois yi rek dem ci dëkk yi tubaab yi rek ñu naan ñëw na feek ñëwu fii nag ñu dalal xel yi ko bëgg a dem marché demal fu ay bëgg a dem demal dee ak feebar kenn mënu koo moytu kenn mënta wàll kenn liy lore ak liy jariñe ci yàlla lay jóge du jóge ci nit ku weex du jóge ci nit ku ñuul wala ku tedd ki wax nañ ko gëm bu fi kenn tiit na ku nekk dem ci sa liggéey te wàkkilu ci yàlla te ngeen baal ma wa salaam